dalil ak jamm ci tas info abonnel ngir dara bañ di la ba tay aljuma ñaar fukki fan ak ñett ci mois de juin 2023 mi di jot na ba tek juroom fukki simili ci Touba Guédé Bousso buñ sukkandiko ci OL Sport ci bitim rew mi ngi wax ne ki di papay Neymar mom nak police daf ko daldi arrêté fele ci kërëm gi nga xamne mi ngi nek ci Brésil nek maison bu Mangaratiba fofale nak autorité yi dañu ñëw intervenir ci mom daldi stopé ay liggéey yo xamne mi ngi ko doon amal ci bër bobule fofu nak ci fatali bërepp lu bo xamne da nek ak dex la ndox daf ko wër mu am ndox yu fay daw ki di papay Neymar nak ñi ngi koy accuser ni mom dal daf commis délit de environnemental manam dal ko xamne bërepp bo xamne dal bërepp loisir la bo xamne mayes na fa noy ak yu mel non dal environnement bu chien ci domaine public mom daf ko dal di occuper ci lo xamne dal amul ben autorisation ci lool la ca gëna yéme sax ay gas yu mu fa doon gas téggi xéer ya ci bër bo xamné dal vraiment ben pa lac artificiel la lool dal la dal di def ba tax dal dal dina ni arrêté liggéey ba paré tamit yémunu ci kén yu bu ko pression nak way nak dal di don koy amande tolok 960 000 euros loolu buñ koy xéme suñu copote da naka wara tollu ci 624 millions francs CFA manam juroom ben téméré millions ak ñaar fukk ak ñent wala lu tek mom lañ ko amande way nak yobbuñ ko pression mom papa yi Neymar.